سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا daan ñaan yàlla mu dimbali ko ba mu man di sant yàlla waxtu ne allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika gannaaw loolu nuy fàttali ñëpp ne Sëriñ Tuubaa mi tax ñu daje fi di ko santale boroom li mu doon woo ñëpp ak li mu tuddi woon boppam mooy nekk abdullahi wa xaadimu rasul amoon ndigal ci taxawu diine yi lislaam tarbiyee nit ñi ba ñu doon mu'miniina muslimiina muhsiniin te loolu mooy al iraadatu saadiqa gi mu doon woo nit ñi te mooy dundu lislaam ca na mu gën a mate ak na mu gën a selle mu teel a leeral li ko tax a jug wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi nujaddidu yeesat googu yi nag jëmmal na ko ci ay anam yooyu bokk na ca taalif yi mu def te leeral ci lépp lu ma ta leeral ci diine jàngale wàcce tasawuf ba mu gën a leer jubbanti ay njuumte ak i déggin yu bokkutoon ak lu war a am samp it ay daara ci ay barab yoo xam ne la mu ca gënoon a bàyyi xel mooy mu nekk bii a saaliha defar leen ci anam goo xam ne day dëppoog njàngalem diine ci ber góor ñi ak jigéen ñi berit ñiy jàng ak ñu toll ci tërbiya ba kenn du ci yàqal moroomam def ko barab boo xam ne la ñu fay dégg ak la ñu fay gis lépp lu baax lay doon ba tax baaxe fa day yomb safaanu baax jafe fa lool ci barab yooyu la defare mboolem góor yàlla yu ko topp taxliya leen ba ñu set wicc taxliya leen ba ñu fees dell ba tax alxaaji Mbàkke Buso doon wax ci ñoom di wax naa musumaa dégg musumaa gis ñu leen gën wallahi ma raaytu wa ma samihtu xayran minhum ñoom it la Xaadima Jaxate Kala doon melal bay wax ne du ñuy yëkkati seen kàddu ci lu tudd yàlla te waxtu julli du leen raw wa ma rafaul aswaata illa bi zikrihim wa ma axarul awqaata naflan wala ñoom ñi it la Cheikh Ibrahima Jub al-Mash'ari doon melal ba muy wax ruhbaanu layli masaabihu zalaami lahum fi suppi wal mushi adkaarun wa awraadu yadduuna daban kitaaballahi summa lahum ilal masaajidi tardaadun fa tardaadu te loolu lépp sëriñ bi rekk ko def ci ñoom huwa la xawsu wal mixraasu wal mixyaasu rabbaa quluubana wa ajsaamana far kullu saafin wa naimun ñooñ ñe tasaaroo ci réew mi ak bitim réew ak seeni melokaan ak seen jikko yooyu yi nga xam ne sëriñ bi lañu ko jële kon nanu sant yàlla bu baax bi mu ñu boolee ak moom ndax moom dara taxu ko woonu ju lu dul xettali xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal ko ba doon jëwriñam ji sës ci moom kon saa su bis bu delsee war naa doon jaayante bu mag ci kenn ku ne ci nun laaj sa bopp lu la yàlla jaral ak lu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral ak lu la sëriñ Tuubaa jaral sëriñ bi de jaraloon na ko ñu génne ko am réewam ak i taalibeem mu tumuraanke lool usuuriya xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi lasi anhu lmadihu qasiru jaaral na ma ñu tas sama kër ak samay njëndi tàqale sama njaboot ngir di ko tagg ak a kañ foofu la tolloon ak boroom sëriñ bi nag yàlla doo ko fi indi ngir xettali jaam yi rek ci mujj jamono
yàlla suñ borom xamoon na ne nattuwaay yi danañu soppi ko day mujj la baaxoon mooy li bonoon far nit ñëpp daw jëm ca mooy li ñu naa inqilaabul mawazin wa tuluu shamsi min maghribiha ni ko sëriñ bi leerale ci majmua silku jawahir wa fi lxadisi laa taqumu shaa xata tasira sunnatu bidaatan wa isa turika albidaatu yaqulu nnaasu turika sunna wa zalika li tawaarusi fuuci lbidahi an usulihim falama taala zamanu lamali bilbidaci zanna annaasu annaha sunnatun mimma sannahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag la adduna bi di dund fii ñu toll nii ko gis lii xew ci réew mi ak bitim réew ci xeeti yàqute goo xam ne làmmiñ sax mënu caa jaar adduna jaar nit ñi lu ne ba mel ne sax dañoo tàggoog seen sago ni ko alxuraan waxe zahara alfasaadu fi lbarri walbahri bima kasabata linnaas li yuziqahum ba'da allati amilu la'allahum yarji'un mu ne yàqu gi feeñ ci jamono feeñ na ci jéeri yi ak ci géej gi nit ñi fàggu ci seen yoxo ndax yàlla musal leen lenn ci lu ñu doon jëf ñu delluwaat ginnaaw ne ko sëriñ bi jundi woon bu yàgg ci ilhaamu salaam ba mu nan wa baadu fal yahuudu wa nasaara saaroo li iblisa alxawi usaara xata xada ka annahum sukaara wa ra'yuhum fi xatfihim xaddaara nit ñi mujj mel ne ñu màndi wala ñu tàqalikoo seen sago seen xalaat yëpp fa mu leen di jëmi mooy fu leen di sànk te ku gis li xew ci réew yu mag yi ak mbooloo yi lëkkaloo ngir yilif nit ñi ak àdduna ak yàq jikko yi te mooy valeur yi da nga xam ne sëriñ bi jiitu na jamonoom te waajaloon na ca la ciy musle ca yàqu ga moo tax mu wax ne walil ana qaiduhum qad saara warifhum ilal xifaadin saara mu ne iblis mi leen jàpp jàmm di woma jëme leen ci seen alkande te lépp lu ñuy yëkkati ba mu kawe ci seeni pexe ak seeni lëkkaloo ci màbbu rekk li mujj yasawna fil ardi wa fi nahaari li jaalibin li xarbi jabbaari mu ne foo leen fekk guddi wala bëccëg seen pexe yëpp ci luy indi mberum yàlla ca la ñu koy jëme ku xool guerre yii di am ak bakkan yi ci tuuru ak réew yi ñu daaneel ak embargo économique ya cay topp nga xam ne gisoon na lépp sëriñ bi nag dafa ñëw rekk ngir xettali bindeef yi ci ñaawteef yooyu di feeñ ci mujjug jamono moo tax mu wax ne yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami al wara yaa hadiyan darda mu ñëw yore mbootum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin di xettali nit ñi di leen tegtal seen borom di leen wama ci siraatal mustaqim jaare ko ci al iradatu sadiqa ak alhimmatul ulia te mooy yàlla gën la lu dul moom doo amee yitte ci lu dul moom yéen ba ne jooju mu indi nag matal fépp ak lépp bayur kenn ne ko shaa'ir Mauritanie bi waxe woon lakin lahu xasanatun hunna law qusimat yowmal jawa bayna ahlil ardi maxtaraqu ko ñëpp dugg nañ ci ñi gëm ak ñi gëmul ñi weex ñi jege ak ñi sori moo tax mu ne woon fallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fi lbarri wal baxri za nafin bila darari kon yërmaande ju yàlla bëgg ñëpp jël seen wàll ci moom moo tax mu feeñal ko ci biir julli yi ak nit ñu ñuul ñi ba noppi boole ko tubaab yi ñu koy natt mu cee jaare di yéeg sëriñ bi daana wax ne tubaab yooyu ñu ma boole loon ñu di ma nattu bu ñu ci doon fas danañ ci jëriñu
noonu it la ko booleeg tànneefi naar yi ak borom daara yi di nit yàlla yi ñu daa bawoo fu ne tàmbulee ca Makka Faas Tanja al Madinatu Munawwara di ko siyaare si am na benn murid ku ko waxoon tasiiru ilayhi naasu sharqan wa maghriban fa min raakibin bahran wa min raakibin barra min ash-shaami jaa'athu al-wufuud wa makkata wa min tanjatin jaa'u wa min tunis al-xadra wa min jabali al-akla jaa'u wa misluhu sijil masasa mawadin yudaafu ila adra kon barab yooyu ma tudd yëpp ay tànneef ñoo fa daa bàyyi ko di saare ak tëbbu loolu lépp di wane humumu rahmatihi wa shumuliyatihi lil xalqi kaafatan ne ko sangam ba nekkoon bil muminina raufun rahimun ay mayam ak jeglem li ñu si mën a wax mooy jaam bu yàlla di liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe ci minanul baaxil xadim innama ana abdun tawallaani rabbi indahu fa kama la sharika lahu fiya fala sabila li ahadin illa maarifati amri xayruhu tabaraka wa taala wa xayruhu sallallahu alayhi wa sallam loolu nag leeral na ko fu bari ci mbindam baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya képp ku yàlla defal wilaya nga am ab cër fa moom yàlla leeral na sama mbir ba nga xam ne kiimtaan laa ci kiimaan yi baana li kulli man lahu shahaada anna nabi li yaqaada xarqal aada lastu ashukku abadan fii kawni jaaral badihe ajaban lil kawni amuma benn sikki sàkk ci ne yàlla def na ma di dëkkaalem def na ma may kiimaan ci mbindeef yi yëpp moo tax mu ne inna allasi min al ilahi xustu xaaba an il kawni wa fihi xustu li ma yàlla may ku dul moom ump na la loolu lépp nag day dugg ci li moo xam ne kulliyati mujisatun taaxarat wa xayru xayraatin ladayka duxirat sama lépp kiimtaan la ci kiimtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dencal ko waa mujj jamono ba waxtoom jot noonu la sëriñ bi nekk woon di yeesalaat diine ji di delloo xolli ci yàlla doon mujaddidul xarni am mujaddid nag du andi sariya bu bees waaye day lëkkalewaat xol yi ak seen borom dekkal ruux def ci ñoom tawxiid bu sell ak kamaalul mahabbati wal ittibaa di rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li gën a màgg ci mayam nag عليم يا حسيب إنك الغفور
Abdou Khadir Mbacke doon yëkkatee kàddu noonu daggoon ko bi nodd gi jibee bu soobee yàlla léegi li gën a màgg ci mayam nag bismillah mooy cër bi ko yàlla jox mooy al ubudiya wal xidma darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi karamati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi ci kamaalul ubudiya la amee lépp lu mu am nangul yàlla bañ koo boole ak dara ci la ko yàlla may al initaaxu wa taxarru min raxil maxluqin axnaytani bika an il arbaabi wa bi muhammadin an il asbaabi kamaalul ubudiya taxoon na dara doon toon ci kanamam dara du nguur ak borom pal yi tuuti lool ci kanamam ngir boromam mi muy xool ci léppam mu feeñ ci jamono joxe na xërëmi jamono mooy alal ak bànneex ak bakkan daj àdduna fépp waaye mu ñëw rekk jaar fa ko yàlla rëddal nanguwul a jaamu kurul yàlla nanguwul a sujjootal kurul moom nanguwul a rukkoor kurul moom ragalul yaakaarul doxa jëm ci kurul boromam maddu yedi li xayri sil jalaali indi min addalaali wala idlaali annee amuddu yedi lil xalqi mujtadiyan lada ida qalba kullin saara kal xajari kon loolu day wane mission sëriñ bi moo nekkoon delloo nit ci al ubudiya toj bépp xërëm bu ñuy jaam bàyyi fi yàlla delloo nit ci boromam ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadadni sharaftul kulli wal xalbu xaashon sëriñ bi xam la ne yoon wi mën a may nit liberté am ba kenn du ko moom kurul yàlla mooy al iradatu sadiqa wal himmatul aliya moo tax sëriñ bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tërbiyee nit ñi rabbi ashaabaka bil himmati fexe ba nit ki yitteem du génn yàlla ba dootu am yitte ci lulul yàlla moo tax mu wax ne wasul muridi tarkuhul irada li waccu man yafalu ma arada kon moom xeetu nit ki mu defar ëpp na ki mu fekk civilisation yi fi jiitu doon tabax te mooy xottu nit ku mën a defar zahir yaalamuuna zahira min al xayaati dunia wa hum an il axirati hum xaafiruun te kooku mooy naasu gi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon leeral ci ay waxtaanam waaye moom ki muy defar mooy alqawmu ulaika alqawmu laa yasqa jalisuhum is yaksibuuna almuridina saadati tuuba li abdin muridin saadixin lahum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati ñoom ñooñu la yàlla digoon ci alxuraan di wax ne waada allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa allazina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum allati irtadaa lahum wala yubaddilannahum min ba'di xawfihim ya'buduunani laa yushrikuuna bii shay'an yoon wii la sëriñ bi rëdd ngir yeesalaat diine mën a libéré doomu aadama jox ko tedd nga bi ko yàlla jox bi mu ne wala xad karamnaa bani aadama te bañ a tabbi ci summa radadnaahu asfala saafiliin ma jeexale ko nag ci fàttali tuuti ci li nga xam ne Serigne Touba dalli woon na ko ci tabax bii di jumaay Touba ku dellu ci kàddu yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil wax na ko ci làmmiñam ñëpp dégg ko ci ay ngëneel ci jumaa ji am na ko wala nga dellu ci kàddu yi nga xam ne Serigne Abdoul Ahad waxoon na ko bi muy woote yokk bi da nga xam ne am nañu tawfeex ju mag bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha am na ndigal yeesal jumaa ji woo ci ñëpp te ñëpp wuusu ko ci wuusu bu rafet kon suñu borom defal nañu tawfeex defal nañu faju aajo tey ak ëllëg ndax sëriñ Mahmoud Sylla nga xam ne ñëpp xam nañ ni mu demee ci sëriñ bi nettali na ci ay mbindam wax ne nee na teewe na jataay bu amoon ak sëriñ bi
ci ama wam sasin muy 1920 te at mooma sëriñ bi jafe woon a gis lool sëriñ bi wax ne sama jumaa ji ma bëgg a tabax ca sama dëkkuwaay bee fa Tuubaa képp ku sikki sàkk ca tabax ba ni mu nar a kawee ak na liggéey ba nar a mate ngir jàpp ne daa jafe mi ngi mel ne kuy sikki sàkk ci yàlla mu màgg mi ndax moo ma ko may bi may sàkkul njaboot gi xéewal yi nekk ci seeni loxo yàlla wan ma jumaa ji ba ma gis ko mu leer naññ ci samay bët ma digal leen ko na ngeen ci farlu bu baax ku ca raw ba faw ku ca yéesit noonu rek bu ma leen ko doon misaal daal mi ngi mel ne silmaxa ju génn këram di yalwaan ak a dagaan ñu tegtal ko ku bari le te tabe lool mu dem fa ngir man faa am lu mu suturloo ba mu àggee ca kañu ko waxoon mu gis ko rek am ci moom yërmande ngir coono bi nekk ci moom ak xiif bi ak ñàkk gis gi mu jox ko mu lekk ba suur naan ba màndi bët ya tàmbule gis yëmul ca loola mu jox ko dund bu bari jox ko ba mu doyal may ko alal ju bari ba mu womle kookee ko defaloon loole xëy am yitte ju ko ñor lool sant ko kon la yàlla te jaadu mooy def la mu ko sant waaye daj ci moom coono boobu bépp ba noppi di ko sant muy bañ loola lu ne mën na saa juddoo kon nag ñu xam ne ndigalul sëriñ bi moom suñ njariñ la ñun taalibe mooy suñ njariñ la ñun taalibe silmaxa jooju li muy wut ci adduna ak alaaxira sëriñ bi mi ngi ko dëxañ foofu ci jumaa ji kon ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne sëriñ bi lu mat a fàggu rek fàggu na ko ndax ay ñaanam mi ngi ko tàmbalee ci mboolem kudib julit wax na ne rudda makaidal ida ilal ida yaa man xabaaniya bi muxjilil ida yow yàlla na nga delloo pexe noon yi ca noon ya yow mi ma may lu gàcceel samay noonu aw siddi kulli muslimin wa muslima man kafaani zalama yàlla maa ngi lay ñaan fépp fu ab julli nekk nga fàggul ko fa ay mbégte yu rëy yow mi nu fegal tooñkat yi wasxal idaaka bi idaaka wasifi qulubahum an durisi taarufi yàlla na nga soxal noonu yàlla yi ci yeneen noon ba duñu talal lor ab julit ixfir bi jaahil Mustafa li kulli man ahabani li wachi maliki zaman yow yàlla na nga jéggal képp ku ma bëgg te yàlla rek tax naafixu bin fax kulla man taallaqa yaa man hadani bin nabi wa atlaqa yow yàlla miy jëriña maa ngi lay ñaan nga jëriñ képp ku aju ci man yow mi ma gindi ci barkeb rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam asaluka aljannata bil muxtaari liman yaluzuuna bika zastitaari maa ngi lay ñaan képp ku làqatu ci man wala nga wéeru ci man nga may ko bu ëllëgee àjjana uktub liman axasa wirdi yaa karim mustamilan bihi thawaban laa yarim képp ku jël sama wirdi wi di ko jëfandikoo yàlla na nga koy bindal yool bu du jeex ba faw yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnika alxasini wa chamlaj maa ngi ñaan nga boole sama taalibe yëpp ñu nekk wenn say dajaloo bañ a tàggali ko te dugaleen ci sanga si yàlla si nga xam ne ku dugg ci biir dara mënta ak si yow malik jamihahum nufuusahum bila shay'in yadru wal masahi aqbala notal leen seen bakkan te bu ñu gis lenn lu leen di lor te yàlla nanga nangu seen jëf ixfir li kulli man ilayya maala waxan yadayhi laatu sax si maala képp ku jëm ci man yàlla na nga ko jéggal ay bàkkaaram te defar ko xéewal ak alal yoo xam ne du soxlaal kenn dara
kon nag ñu jeexale ko rek ci ñaanal bokk jullit ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon ci mboolem dëkk yi di màggal si Tuubaa yàlla suñ borom def suñ borom moom leen ci yoon wi loolu nag na nga xam ne ku ca faatu rek shahid nga ndax xam ngeen ne loolu leneen taxoon a jóg ak jaamu yàlla la kon ku ci faatu rek shahid la waaye ñi ngi ñaan nag tey soññee ci am delluwaay yi ñu gën a góorgóorlu ci gën a teg ñi ci aw yoon ndax nit ñi mënuñoo teg seen bopp ci aw yoon faw ji leen comme ñoom ñoo yor loolu nag kon luñ mën a yokk rek ngir accident yi gën a wàññi ndax benn bakkan bu faatu rek kenn xamul nu mu toll kon Mouhamadou Mokhtar Cissé loolu kon ci sa responsabilité nekk kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jotli cantuk sëriñ bi ndax léegi la ma jox décret bi nga xam ne président signé na ko muy commissariat bu mag bi nga xam ne sàkkoon nañ ko ci yéen nga war a dem léegi ubbi ko kon loolu yittale ak yeneen te xam ngeen dëkk bi ni mu màggee kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ñu daje fi na ngeen déwénte jàmm te lépp ci ay def rek yàlla na ci dajeeg ngërëmul yàlla na ci dajeeg bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa te yàggal fi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha moo teewaat koy ati at ba naal wi nekk ci kanamam lépp sotti baag ak jàmm ba yeneen naa topp ci wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا